xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tey nag dañuy ñëw ci Maître Moussa Diop mi nga xam ni daanaka wañ la rek fu tooy mu dal Maître Moussa Diop yéen a ngi fàttaliku bu baax wax jim fi waxoon ci autoroute à péage Ila Touba bi nga xam ni moo ngi ko doon wax naan dañ ko waroon def Ila Fouta parce que boobu xamoon na ni Macky Sall moo nekkoon ci jamono jooju doon gañe Fouta ñu ngi fàttaliku tamit jamono bi nga xamee ne moom Maître Moussa Diop amoon na fi ay jafe-jafe ak Barthélémy Dias ci lan lañ jote woon mooy suuf soo xam ni réewum Sénégal ñoom ñoo ko moom jamono bi nga xam ne dénk nañ ko Dakar Dem Dikk mu dagg ci jox ko ñi nga xam ne ñoo di parti ba mu bokkoon ngir ñu taxaw fa seen siège ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd nga ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi. Maître Moussa Diop nag dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak premier ministre am ci ki nga xam ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. di wax ne daal ginnaaw bi nga xamee nag ñoom lañ nekk ci réew mi 9 mois ba tey defuñu fi dara avocat bii di Maître Moussa Diop moom daal mi nga xam ne bu dee Ousmane Sonko dafa xalaat ne man mii kat dama ko indil problème loolu problème am la daal ne nag ñi nga xam ne bokkuma nag ci ñi nga xam ne ñooy xaar yi koy topp maanaam su bëggee xaar ma koy topp daal na dem wuti ko faneen ndax gënumaa liggéey moom Ousmane Sonko loolu yi day kàddu yoo xam ne Maître Moussa Diop moo ko yëkkati ginnaaw bi nga xamee ne moom mii kat nekkoon na allié ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye Maître Moussa Diop bokkoon ci Yewwi Askan Wi ginnaaw ba tamit mu ànd ak ñoom ci Diomaye président waaye moom mii nag ñu fàttali leen ni moom Maître Moussa Diop àndoon ak Macky Sall temps bu yàgg lool nekkoon sax ki nga xam ne moo jiite woon Dakar Dem Dikk porté woon ay combat yu bëree bëri ñu ko doon gis ci ay plateau ci ay wax yoo xam ni doon na ko wax moom Maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop ci fàttali rek am na lu xewoon fii Sénégal ay élection ñëw ci nga xam ni moo di Macky Sall pertat Touba lu mu wax dafa génn daal taxaw daan ni autoroute à péage bi ñu jël yóbbu ko Touba waruñu ko woon yóbbu Touba waaye Fouta lañ ko waroon yóbbu dañ ko waroon a dindi def ko Ila Fouta li taxoon mu wax loolu mooy c'était pour des faits politiques maanaam parce que dafa jàpp ni comme waa Touba wutee luñ Macky Sall warut a defal dara waa Touba waaye boobu dafa fàtte woon nag Touba ñi fi dëkk ay sénégalais lañ te buñ nee Mbacké mooy département bi mooy département bi gën a peuplé c'est grâce à Touba. donc département bi gën a peuplé tamit mérité nañ am loo xam ne dañ koy am ci état te état bu defaree autoroute à péage Ila Touba c'est pas parce que daf ko def parce que waa Touba dañ koo neex wala waa Touba parce que nangam de mais daf koo def parce que yoon boobu moo doon yoon bi ëpp lu fa nit ñi di jaar te boo dee investir ci dara da ngay investir fa nga ëpp yaakaar loolu moom du jar sax ñu ciy taxaw Maître Moussa Diop épinglé nañ ko ci ab rapport mu yor xaalisu réew mi loolu tamit na ko ñëpp bàyyi xel maanaam Maître Moussa Diop. nekkul koo xam ni nit ku jub la ba ñuy wax moo tax man ñi nga xam ne ñoo fi nekk ba su ma gisee ñu ànd ak ñenn ñi ku ci mel ni Maître Moussa Diop Mimi Touré yàgg seen diggante ak ñoom nii la demee maanaam yàgg da nga xëyaat suba dégg ñu ne Mimi Touré bàyyi na wala attaqué na diw parce que nangam parce que dañoo nekk ay nit yoo xam seen intérêt personnel képp la ñuy xool maanaam parti ba ñu nekk li fekk ñi ngi leen fay fal di leen jox poste baax na waaye bu ñu amatul poste dem nañ Macky Sall 2011 la ñëw au pouvoir. de 2012 la ñëw au pouvoir temps bi mu yor réew mi yëpp Maître Moussa Diop mi ngi fi di ko jàppale di ànd ak Macky Sall presque ba mu dese benn at mu bàyyi wala ñaari at parce que lañ ko joxoon nangu nañ ko maanaam saa yu ñu jotee ak ki nga xam ne moom lañ àndaloon luñ jote poste bañ ma joxoon nangu nañ ko comme nangu nañ poste boobu nag mu ñëw ànd ak ñeneen jàpp ne bu àndee ak ñoom tamit. dinañ ko joxaat poste ñun joxuñu ko poste parce que ba tey moom amul lu mu jotee ak ñoom de lenn la jotee ak ñoom muy élection législative yi ñëw na ñu dem boolewuñ ko ci rek nee na woowuñu ko xeet yooyu noonu loolu képp la jotee ak ñoom la Déthié Fall doon wax naan dañ maa woowul ñu bari ci ñoom lañuy c'est-à-dire dañu ànd ak yow ni say allié lañ mais lenn la ñuy xaar boo jëlee réew mi ñu paccoo ko wala nga sedd leen loo xam ne jàpp na ni ñoom dañ ko mérito parce que jàpp na ni ñoo gën a jàng ñëpp jàpp na ni ñëpp xam-xam ñëpp. jàpp nañ ni dañoo war a nekk ay nit yoo xam ne kon dañoo war a am ay privilèges yoo xam ne dafay jugee ci ki ñu doon jàppale maanaam bu ñu dee ànd ak yow ànduñu ak yow parce que Sénégal moo leen ñor parce que Maître Moussa Diop bu doon Sénégal moo ko ñor jàpp naa ni du ànd ak Macky Sall 11 ans maanaam 10 ans jàpp 11 ans du ko ànd ak Macky Sall ba pare xëy naan Macky Sall baaxut bu Macky Sall baaxul yéen ñaar yi na ànd bon di parce que yaa yoroon Dakar Dem Dikk maam lañ fay wax ni moo fa xew yëpp ci ay boor yu ñu am ak liñ fa am ci jamono ji ñu ni jamono ji am na 3000 emplois te capacité am toll woon noonu parce que bu ñu xoolee salaire rek yooyu yaakaar naa mi ngi toll ci 800 millions xaw ma c'est-à-dire ak li fa am yëpp
léegi c'est grâce à qui da nga cee bokk ki la wuutul am na lu mu ci laale de mais yow it da nga cee bokk bu baax a baax sax suuf sa nga daggoon jox ko waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR ñu tabax ci seen siège loolu pour lan la woon c'est-à-dire ay nit yoo xam ne seen loxo dafa takk maanaam nga xam ne ñoom dañ leen a war a topp ci yoon dañ leen a war a tegaat ci yoon ñoom ñooy taxaw nag naan diw baax nag diw liggéeyut ak diw liggéey na c'est-à-dire am ñoo xam ne ils sont mal placés pour wax ci ni réew mi ñu ngi koy liggéey wala liggéeyuñ ko ils sont mal placés ndax nag réew mi ñu nekk buy réewum Sénégal moom dafa nekk réew moo xam ni lu da ngay def sa lu weng tey ñëpp xam ne yaa def nga xëy suba bëgg a raxasu ba seet ñëw toog di dal ci kaw ay nit Maître Moussa Diop nit la boo xam ni du c'est-à-dire nit la boo xam ni boppam rek moo ko ñor c'est un avocat boo xam ni boppam rek moo ko ñor koo xam ni boppam képp rek dong moo ko ñor nit nag soo melee noonu wax dëgg yàlla c'est-à-dire taxaw di wax ci yow sax day xaw a metti parce que Maître Moussa Diop noo wax sànq rek c'est-à-dire képp koo xam ni àndoon ak Macky Sall ci régime bi ngeen ça veut pas dire que da ngaa bon de am na ñu àndoon ak Macky Sall nekk ay nit yu baax ñoo xam lañ leen joxoon ña ngi ko doon liggéey te doo la gis ñu la rapport épinglé na leen doo leen dégg ci benn mbir mais Maître Moussa Diop nag dafa def loo xam ni nit ñi teg nañ ci seen bët wax nit ñi gis dañaa maam dafa jëf nit ñi gis mu wax nit ñi gis Maître Moussa Diop mën ngaa taxaw fii ba suba di wax ci moom ci ay mbir yoo xam ne moo ko doon def wala moo ko doon wax c'est-à-dire nekk na nit koo xam ne saa yu waxee wax toj léegi genre nit boobu yow lan ngay taxawee nga ni da ngaa ànd ak nit da nga koo jàppale ci ay élection parce que da nga jàpp ne moom mooy profil bi gën ci nit koo xam ni 2014 la ñëw sam partam ngay xeex ak moom di xeex ak moom presque 9 ans wala 8 ans ngay xeex ak moom di xeex ak moom di xeex ak moom ba parce que nee nga baaxul yow fi nga nekk ki nga àndal moom moo baax ba élection ñëw nga xam ne mbir mi côté la jëmee nit ñi moom lañu àndal bu demee élection mën naa gañe nga ne ki nga àndaloon moom moo nekkoon ku bon tey moom moo baax moom mi ngeen tey moom moo baax nga ànd ak moom ci élection yooyu mu gañe nga ñëwul grâce à toi de bi ngay boo àndoon ak moom parce que leer na ma ne amul benn électeur boo xam ne xanaa sa kaa dande yow de man nga ko votel waaye amul benn nit boo xam ne rek danaa Maître Moussa Diop a tax mu votel ko léegi yow même Maître Moussa Diop boobu noonu nga xam ne moom amul benn code de popularité nekk na DG ba jógee fi kenn xamu ko kenn xamul c'est-à-dire xanaa ñi suivre politique mooy ñu bari ci Sénégal yi xamuñu mooy kan te ñii suivre politique xam politique bu ñu votel Maître Moussa Diop parce que xam nañ ko ñi réew mi ñor duñ ko votel parce que xam nañ ko léegi yow nga ñëw nga da ngaa ànd ak diw parce que da ngaa jàpp ne léegi moom mooy profil bi gën nga ànd ak moom ñu jël réew mi léegi nga toog di xaar jàpp ne am na loo xam war nañ la koo joxuñu la ko wala woowuñu la ko nga ne léegi bàyyi naa leen waa réew mi bu fekkee ñëpp dañuy taxaw ni man diw laa voté wala campagne woon naa damaa war a woo téléphone wala damaa war a woo jox ma lii léegi réew mi kañ lay baax nit war nga mën a ànd ak moom jàppale ko ci ay élection mu ñëw élection ya jeex dootoo soxla numéro am dootoo soxla mu wala waaye dootoo soxla sax gis ko ak loo ak dayo boo mën a am nag parce que da nga naan gis naa ne profil bu baax la gis naa ne mën naa yor réew mi nga ne kon naa ko jàppale nga dem jàppale ko ànd ak moom campagne ba mu jël réew mi nga dem lafuwaat toog boo toogee nag may ko temps de grâce mu liggéey nga gis ni kii mi ngi liggéey nga ne kon baax na bu liggéey nga génn lay wax nga wax ko mais taxaw di wax parce que lan woowuñu ma lii laa soxla woon jox ñu ma ko mais loolu c'est du n'importe quoi c'est du n'importe quoi c'est-à-dire am na nit ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla c'est-à-dire politique ci boppam sax la ñoo woon di def ba naan ñu ngi laaj réew wala dara yow Maître Moussa Diop nit koo xam ne yow depuis Macky Sall ba tey lu jiitu Macky Sall Abdoulaye Wade depuis boobu ba tey yaa ngi ci réew mi amuloo njariñ amuloo benn njariñ réew mi defuloo dara réew mi c'est-à-dire da ngaa jariñoo réew mi mais jariñoo réew mi maam réew mi da nga koo jariñoo moom moo la jariñ mais yow jariñoo ko c'est-à-dire réew mi la jariñ mais yow amuloo benn njariñ réew mi nga xëy tey naan yaa ngi am koy attaqué yaa ngi am koy dal ci kawam parce que lan jox ñu la poste wala nangam loolu képp moo tax muy wax bëgg poste ñu leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf